TP TV télé askan wi TP TV sunu moomeel TP TV télé askan wi TP TV sunu rakku papam la nam yu metti rek parce que affaire bi démb ci guddi la fee bi am quoi démb ci guddi lañ ko yëg démb lañ yëg ni faatu na ci guddi gi waaw da doon xeex ak xale bi rek parce que man xale bi ki mu doon xeexal xaw ma ko mais bët ki démb ñëw na ci kër gi ay 23h ànd ak ñaari xaritam di ko wër laaj ma ko fekk ma ci buntu kër gi ma ne ko dafa génn man xale bi xàmmeewu ma ko woon mais koñ bi mu dëkk xam naa ko quoi. non du xaritam parce que moom vacanceur la fi. problème mu vélo la xaritam moo amoon vélo bu ñuy wax Ousseynou ñoom ñaar ñu ànd dem di ko jëli ji biñ demee di ko jëli ji di ko kalaame papay xale bi avant loolu sax man papay xale bi fee bi amee dem naa fa ba gis ko ba dalal ko ñoom dalal waa kër gi mais xaw ma woon chose bi nu mu demee quoi mais après ci lañ ma nettali nit xale bi dafa demoon di kalaame ji papa ji ni ko est-ce que li ngeen wax am ngeen ci lu leen leer dàq leen dem leen après xale bi dab ko jël paako ci biir kër gi la xeex ak moom jam ko fa. etti xanaa lu tiis sa doom feebarul nga gis ko 21h yónni ko mu dem ñëw même pas 1 heure de temps ñu wóolu ni la jam nañ ko dee na loolu rek lañ ci am mu loolu kay ku ne xam na ni loolu dafa metti def nañ lépp autopsie yëpp def nañ ko fële ne nu mu tudd sax CTO mais di waxaat tamit gars yi ñu gën a veillé ci morgo yi parce que Sénégal war na dépasser loolu quoi ay nga ñëw am kii ñu téye ko fii di jaabante foofu mel ne arbitre nga def fa 5 heures de temps amul sens Sénégal war na jóge foofu parce que fii leen ko njëkk a indi ci camp bi mais camp bi rek pour ñu jël ko ay problème ak lu nekk ñu nekk fa détail léegi ban njariñ lañ fi am état bi li mu leen di fay ban njariñ la askan bi lañ fi nekkal ñoom. ka man mi ko tiim ba ma demee kër papay xale bi dama doon maslaa dalal yaayam mais man mi tiim booy bi gis niñ ko rayee xale bi su ma ko gisaatoon nii ñaari néew mooy am mais yoon day def liggéeyam yow ku ne xam na ni yoon même buñ la tëjee kaso nga dee ci kaso bi yoon moom koor bi yoon day def liggéeyam parce que ñun amatul ñu ñuy dogal procureur mooy def liggéeyam. yaayam dafa décédé 2008 mais papaam mi ngi fi. papaam la nekkoon. non dañ ko yóbbu mu dem jàngi ji benn dëkk la nekkoon di jàng mais dafa vacances ci mi ngi waroon dem démb Touba maamam ni ko da ngay bàyyi ba suba nga dem màggali. metti parce que deewu bettaate dafa metti te il faut tamit yooyu gars yi jug ci te yi waral lool mooy di ko dalee ginnaaw raay Pikine mbeddu Fass yooyu fee yi nga gis yu danger yëpp ci diggante boobu lay am te loolu dafa war a jóge ci banlieue bi ndax rafetul ci image bi. tey jii boo xoolee tey jii porteur de voix yi dañoo war di sensibiliser xale yi pour ñuy xool seen façon de langage ak yenn affaires yu bëri ñu leen koy jàngal quoi. ah mais xale xam nga xale moom xale yëpp dañuy foo dañuy bëri ay buri mais moom ku calme la parce que daawul génn mais booy bi moom fan yii yëpp ak ñaari xaritam dañ may fekk ci buntu kër gi di ma ko laaj man leen génn na moom mi def problème bi. dafa daan ñëw ci biir kër xale bi ki ko rey fa la faatoo ba pare déggaat naa ci leneen ak leneen magu xale bi dañu ko dawal seede yàlla yooyu yëpp te léegi laa yëg yooyu yëpp mais loolu ci lan la bokk. ah day def liggéeyam xam nga nit kenn mënu ko fay ku rey sa doom mënoo ko jox ay milliards mënoo ko jox dara parce que mënoo ko fay mais lii problème bi mooy yoon dafay def liggéeyam parce que ku tiim xale bi xool nuñ ko reyee non di nga xam ni. lan ngeen mujjee wax. demal dugal ñaari sièges yooyu nga dugal ko ci biir kër gi loolu laa mujjee wax ak moom même pas 30 minutes ñu woo ma. déggoo li ma la wax xar sax boo ko yeree bu góor mu deewu bett di nga am loo yëg boo amul tawxi dëgg di nga am lu la naqari. waxuma laak nit laa dum bu góor dong boo ko yoree buy jar ay 500000 bu dee di nga am loo yëg waxuma laak nit ak ay noppam. boo jam na ko ci kanam li ma gis ci li may wax nag maa ko gis. waxuma dégg naa de parce que maa ko tiim même pas 30 minutes jam na ko fii leeli na lii ba fii jam na ko ci naq bi fii man maa ko gis waxuma ay dégg naag foog naa nekkuma ci temps boobu parce que maa dem kër papay xale bi ci démb ci guddi dalal yaayu xale bi mais xaw ma woon li ci ginnaaw ak ginnaaw parce que ci biir kër gi la dee magu xale bi ni xale bi góor bi dégg naa dawal te booy bi dafa demoon foofu pour kalaame ji bi papay xale bi daa xeele ne leen dem leen parce que amul leen ci li ngeen wax leen ci la ko xale bi dabee paaka 100 francs yu ñaw yooyu la ko rayee. non xale bi moo jël ci paakay bi ñëw bett ko jam ko jam-jami nag kun ko jam da ngay wàcc liggéey parce que dafa metti xam nga fii Sénégal la mental yi bokkul dañuy ragal ñëw ci kër
ak problème bi dem amee leneen la da nga leen di comprendre mais xam naa bu ñu toogee waxtaan ñoom non dinañ ñëw quoi ku ci tiimoon xale bi ki dee ku ko ci tiimoon non di nga am déception bu mag yoon de parce que dëkku justice lañ nekk Sénégal fii dëkku justice lañ nekk yoon dafay def liggéeyam kii dem na yàlla na ko yàlla xaare àjjana mais yoon day def liggéeyam 21h30 22h waaw diggante boobu la problème non moom dafa demoon di jëli ji di kalaame ji parce que booy bi dafa jëloon seen vélo benn xaritam mu dem di kalaame ji ci lañ ko reyee ci biir kër gi lañ ko reyee toog Alla Diop moo ñëwoon suñu kër père Alla Diop ñu ngi koy nuyu moo ñëwoon kër ga di am lu muy réglé si waaw ñuy waxtaan noonu ci lan ma wooyee ni ma Omar dañ ko jam mais bi ma demee koñ boobu ba seen corbillard bi laa xam ni dee na bi ma séenee oto ambulance laa xam ni dee na dafa metti Bamba déggoo man la laadum boo ko yoree mu dee bu la bett day metti ci yow waxuma la ak nit waaw boo amul tawxiit xar sax boo ko yoree mu dee mu bett la nga ñëw fekk mu wow da ngay démb la waroon dem mais maam moo ne ko baal ba suba après mooy loolu voilà quoi waaw mais li ñëpp di yëg rek doom dafa sax ci xol sa doom ku toj boppam bu ñëwee nga am loo yëg nga nekk ci beneen monde toj bopp dong parce que man xam naa papaam bu demoon ba tiim ko gis li ma gis kon leneen ak leneen la ñuy wax parce que man dem naa ba defal kër xale bu jigéen bi kër yaayu xale bi ak papaam mais xaw ma woon yooyu yëpp mi ngi woon ci ginnaaw quoi parce que xale bi man li ma ko mën a jàppee mooy criminel la. amuñu lu leen jox nañ wàññi jur gi. fu mu dëgg dafa demee nii après mais loolu fu mu dëgg rek yaa ngi sa papa ay coono. amuñu lu leen jox ñu lekk. mais loolu. papa yi boobu yoru day xëy di leen uti ji lu ñu lekk. mais nan ba pare ñi porteur de voix yi fii nan sensibiliser xale yi façon de langage yi nan ko xoolaat parce que cas yi ay mbeddu Fass nga koy dégg ginnaaw raay ci banlieue bi nga koy dégg c'est honte loolu dafa ñaaw dafa ruslu gars yi nañ bàyyiwaat xel ci yooyu porteur de voix yi nañ defaraat booy parce que ñoom lu ñu wax booy dañ koy def ay façon de langage façon de parler yoo xamante ni doo ko dégg Mermoz doo ko. waaw ñu xëy rek yeewoo ci sa naqar dañ ko fanaanoon sax wax dëgg yàlla ndax dem si guddi la am muy sax suñu doom waaw ki gaañu moom suñu sët la sax suñu sët la dafay ñëwoon vacances rek la fi ñëwoon ci maamam dëgg yàlla ñëwoon fi vacances nag chaque année moom fi lay ñëw vacances chaque année day vacances xale bu yaru la nag dëgg yàlla xale bu ñu seedal lu baax bu baax xale bu yaru bu ñàkk problème la xëy na nag lii la yàlla dogal ndax yàlla nag ak dogalam waaye mu ci sañoon du demee nii mu ci sañoon moom day vacances ba vacances am jeex mu delluwaat waaye nag li ngay bëgg ak li yàlla di bëgg du doon benn ñu naan daal ñu wax daal yal na ko yàlla yërëm. jur dawuñu seen responsabilité billaay yar nañu ñun ginnaaw raay yi nuñ mën a yar nañ ko yar nañu de ndax suñu doom yi da leen dugal ñu jàng da leen fekk fi ñu jàngee di leen toppatoo ñu leen di xool ñu leen toppatoo yar nañ ba sonn xanaa kay day bu ndogal ñëwee ndogal ñëw na. man dama yaakaar ne man film yi ak télé yi laa ko teg man film yi ak télé yi ñuy seetaan ak film yi garaaw yi seetaan laa ko teg mais du ñàkk a yar bu dee yar moom wax dëgg yàlla moom ñun yar nañu ba fu ñu war a yaree rek yaree nañ fa ak nu mu mën a yaree ndax kenn sa doom du taxawaal ñëppay jàngee bu dee alxuraan bi am na ginnaaw raay bu dee école bi am na ginnaaw raay te wax dëgg yàlla ñun école privée la ñuy jàngal suñu doom yi di leen fayal lépp bëgg suñu doom yi jub moo waral ñu jël suñu doole di fayal suñu doom yi ñuy jàng xam nga loolu bëgg sa doom jub la bëgg ñu sax suñu doom yi sori ñu taxaw ci xale yi rek jàppale ñu si xale yu ndaw yi door a judd nañu si jàppale xale yi génération bu sew bu moom nañu ñu mën a dimbale nañu dimbalee noonu nañu dimbale bu baax a baax lépp daal dañoo bëgg wax bu rafet ndax daanaka rek su ma la mënee wax la nee naa la ki ñu rey suñu sët la ki rey suñu doom la ndax ki rey barki dem man ak yaayam ñoo ànd xew xam nga kon sama doom la ki rey maa ak yaayam barki dem ñoo ànd dem xew muy suñu doom di suñu dëkkandoo di suñu mbokk kon ñoom ñaar ñëpp ay doom lañu ñu muñalante rek dee moom dafa métti dee moom kenn du ko nat dee moom méttitu dee moom amul fu mu yem dee moom amul fu mu yem segam ñun ñii nga xam ne ñun dëkkandoo yi la naqari suñu xol yi naqari ñu non waxuma la ak nag maamam ji démb dama am lu ma naqari dama ne ginnaaw daal chaque jour ñu dëkk ñu foo xam ne ñun dëkkuñu fa lii yokkuwaat dal suñu kaw man démb loolu laa njëkk a wax damaa njëkk a wax ñi ma toogal ma ko gën naa am lu ma metti ndax ñun ginnaaw raay ñun amuñu bon mais problème mu rey bu ñëwee dañuy gën a dëkk foo xam dëkkuñu fa li wax naa ko démb naa ñun ginnaaw raay macha allah xale yi bonuñu
erreur moo ñu ak ndogal mais dama ni ginnaaw raay dañu gën a dëkkal fu ñu dëkkul dañ ñu fay gën a dolliwaat dëkkuñu fa xam ne dëkkuñu fa man loolu moo ma si gën a metti sama àddina dee nag metti na ku ne mettiwul dalaa dalut ndax segam ñun ñii la metti suñu xol yi ndax tey bu doon sama sët daf may metti bu doon sama doom daf may metti waxuma laa nag muy sama dëkkoondoo daf ma am. TPTV sunu moomeel. TPTV télé askan wi. TPTV sunu moomeel.